Mbokk yi, ñu jéggalu ci dagg-dagg boobu, problème connexion bi la rek. Ñu ne alhamdulillahi alladhi awsa bittaqwa wa amara bittiqa'il wasila. Ñu ne mi mooy ki digle ragal yàlla. Ragal yàlla nag mooy jëfe digalal yàlla yi bàyyi ay tereem. Wa amara bittiqa'il wasila mooy ki digle ñu faggu wala ñu jàpp li nga xam ne moom mooy wasila, ki ñuy sàkkoo jokk ci moom ngir mu jokkale ñu borom bi tabaraka wa taala. Wa ashaara sallallahu alayhi wa sallam loo wasila nag daf ñu joxoñ ki nga xam ne moom mooy soppeem bi di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soppe boobu nga xam ne moom la ñu joxoñ nag mooy afdala wasilatin nattaxisuhu, wasila bi gën a mag ci wasila yi nga xam ne war nañ ko jàpp ngir jëriñu ala kulli xaal. Yonente bi alayhi salatu wassalaam mooy wasila bi nga xam ne moom lañ war a jàpp lil wusuli ila xadratihi ngir yegg ci pee borom bi tabaraka wa taala. Fa jaala mahabbatahu wa taatuhu taata, mu jël aj ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nga mën ci déggee ni képp koo xam ne na ngay woote mbëggeel ci yàlla te bëggoo yonente bi di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa mbëggeel ci yàlla wérut. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquranul karim ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Buur ne wax leen yow Muhammad ne leen in kuntum tuhibbuna allah, su fekkente ne da ngeen di woote bëgg yàlla, fattabi'uni, na ngeen ma topp. Bu ngeen ma toppee yuhibbukum allah, ngeen ma toppee man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa fexe ba ngeen bëgg yàlla. Kon nag dinaa fexe ba yàlla bëgg leen. Kon liñ ci mën a jàngatee mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam bëgg ko rek mooy bëgg yàlla, topp ay ndigalam mooy toppi ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Wax na ci laaya boobu ne wa man tawalla fa ma arsalnaka alayhim xafiza, képp koo xam ne dëddu na ci lii ngay woote muy topp leen ci. Wax na ci laaya ne man yuti an rasula faqad ataa allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alayhim xafiza, képp ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga yàlla, waaye képp ku dëddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yow moomu yow Muhammad man yónniwuma la ngir ngay wattu pas-pasu nit ñi, waaye nag li ma la yónni mooy nga waar lañ rek, waaye hidaayatu nekkul ci sa loxo. Te bokk na ci wasila yi gën a ëpp njëriñ ci wasaail yi. Wa min anfaail wasaail taatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi jamii aqwaalihi wa afaalihi zahiran wa baatinan, ci mboolem ay waxam lépp lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu jëfee ko. Niki noonu ay jëfam ñu roy si, ndax loolu rek mooy sunna. Li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax bàyyi fi, ak li nga xam ne ay jëfam la woon yoo xam ne daf ko fi jëfoon, ak taqriratam yi nga xam ne nit ñi defoon nañ ko ci kanamam mu noppi ci, wala melokaan yi nga xam ne meloon na ko muy melokaanu jëmmam ñu di ko ci roy, wala melokaanu jikkoom ñu di ko ci roy. Loolu lépp ci xeetu sunna ci la bokk. Kon nag loolu lu am solo la. Moo tax bokk na ci wasaail yi nga xam ne ñoo ëpp njëriñ ci wasaail yi mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mboolem mi waxam ak ci mboolem mi jëfam. Zahiran wa baatinan, maanaam ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Maaltimaasi majaali ci zikri,
and ak nak takko geew yi nga xamne fa lañuy tuddé borom bi tabaaraku wa ta'ala faqad qala ta'ala borom bi tabaaraku wa ta'ala waxna ni wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha burne wasbir nafsaka nanga saxal sa bop nanga sax ci muñ and ak gaay yi nga xamne yad'una rabbahum dañi jaamu sen borom bil ghadati ci suba gudal wal 'ashi ak ngor bu jot sen jaamu gogu nak muy jaamu sen borom namuñ ci dara ludul wajhullah muy jëmmi borom bi tabaaraku ta'ala kon ndekete nit dina tok ci geewu sikarta du ci jide yalla nit dina tok ci geewu xam xam te du ci jele yalla waye li am solo moy nit ki sa yu toge ci geewu sikar ci geewu xam xam lim wara def moy mu gor gorlu baliko fa taxa tok muy jaamu yalla mu am ci ab cieur ndax borom bi tabaaraku wa ta'ala buy joxoñ nit ñi ne wasbir nafsi bu joxoñ ne wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha ba pare mu tuddu benen manam ñi nga xamne ñoy contraire bi ñim la wax nga top leen suba ngor gudde ak becc sax ci lañuy def ta moy jaamu yalla waxna la ñi nga xamne bu leen top wala tuti' man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta burne bul top mug ki nga xamne mom dañu tejj xolam ndax sagane bim sagane diñu fataliku ñun yalla diñu jaamu ñun yalla diñu tuddu ñun yalla waye wattaba'a hawahu top banne ko bakana mu dem nak wa kana amruhu furta te kep ko xamni yow war nga top borom bi tabaaraku wa ta'ala te topoko kep ko xamni war nga top borom bi tabaaraku wa ta'ala ta topoko yow yaangi nax sa bop li waral yaangi nax sa bop moy tay ki nga xamni mo la bitt dara taxut mu bind la dul nga jam ko motax al qadiyya allati min ajliha khalaqa allah al khaliqa hiya ibadatu allah wahdahu la sharika qadiyya bi tax borom bi tabaaraku wa ta'ala bind jami moy ñu jam ko bañ ko bokale dara ndax bo delo ci al qur'an sax gura gi wax ni am hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un moy ndax da ngeena jott ni dama len bind ngir ngeen ñew ci kaw suuf ngir faw ak tiaxaan way wa annakum ilayna la turja'un xana da ngeena fatte ni wala da ngeen bëgg fatte fatelu ni da ngeen di delu ci wat ci man kon lolu mo wara nekk ci bop jaam bu ne xamni fi ci aduna li ko fi taxaju moy jaam borom bi tabaaraku wa ta'ala su deme nak ba lolu teko na xamni bop na ci ñi nga xamni alquran mi ngi wax ni ñoy ñi nga xamni dañu tecc seen xol ndax top bi nga xamni mom lañuy top seen banexu bakkan bu ko defé nak seeni mbir muju nekk lu nax say li nak junjul dara ludul li ñuy tuddé musahabatul arifil kummal nga and ak ku xam yalla xam yaronte bi sallallahu alaihi wasallam di jëfé sunna yaronte bi sallallahu alaihi wasallam fi yonentou tegon tankam mudi ko fa tek koku nga wara and te ñooñu nak ñoy ñi doon yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ñi doon yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ñepp nak ki ci gëna kay martaba mom lay tuddé khatimul wilayah muhammadiyya ni maulana cheikh ahmed tijani radiyallahu anhu mom fa huwa aslu jami'il wasail moy ciosanal mbollem jokkuway comme niko borom duratul kharida waxe cheikh mohammed an-nazifi waxna ci duratul kharida waxni fa sayyiduna abul abbas radiyallahu anhu
wala bok fa sayyiduna abul fayd radiyallahu anhu wa afada alayna min faydihi amin aslu jami' al wasa'il al mutaqaddima wal mutaakhira wa shaykh al mashayikh wa barzakh al barazikh wal manba' alladhi tatafajjaru minhu al fuyud wal ulum wal ma'arif wal asrar li jami' al awliya wal aqtab wal 'arifin wal ahbab ولذا قال سيدنا أبو الفيض رضي الله عنه وعنا به آمين كل المشايخ أخذوا عني في الغيب وقال أيضا إن جميع الأولياء يدخلون زمرتنا ويأخذون أورادنا ويتمسكون بطريقتنا من أول الوجود إلى يوم القيامة وحجيما يوحبو درلوشي تيربي نيوح الدرة الخريدة تي مجلد بنجكبا page 26 ding ko fa fek lim wax moy suñu sang bi nga xamne moy maulana cheikh tidiane radiyallahu anhu mune yalla ñu yalla bëbbal ci bëbbam ge moy ciosan ak mbolem joku way ñi fi jitu won ak ñi muccu ñep ñi ñewon jitu ko ak ñi ñew ci ginaaw mune moy serigne ci yeb way moy digele bi dox ci digeenté yalla ak jaar kon lool lu ngi ci mëna déggé moy yalla lepp lu mu amone yaronte bi sallallahu alayhi wasallam la koy jox bam dess uluhiyatum gi motax yaronte maqamam num for amul benn sañ ci taxaw di wote ni ma yalla niki nonu maulana cheikh ahmad tijani radiyallahu anhu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yonon yeb la koy yankawal la ko jox way nak amul benn sañ ci taxaw ne may yaronte lolu dafa haram ci mom haram ci mbolam julit ndax yunus bi sallallahu alayhi wasallam waxna la nabiyya ba'd yunus du ñew sama ginnaw lolu nak hikma bu reey la won bu yunus bi sallallahu alayhi wasallam jangale ci hadith bo ñen ci borom xam xam yi sax wax nañ ni yunus bi sallallahu alayhi wasallam ñaari seutam yoyu ndax xam nañ ni yunus yi ñoy jur yunus zuriyatan ba'daha min ba'd comme niko alcorane jangale ñune ñen ci borom xam xam yi neena li sabab sayyiduna husayn radiyallahu anhu ñu faat ko ngir askanam jeex ca karbala moy bobu moko donnon ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon ko faaw mu jeex ndax nugu wadu am ci ginaaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam amma ki donnon wilayat muy maulana موي سيدنا الحسن ابن علي ابن ابي طالب رضي الله عنهما موم لام دونون موي ولايه جيس نني تاي تيالالك سرفا وي تي موم لاي دل كون لولو حكمه بو ريلا مونيو موي برزخ البرازخ واي موي المنبع بل واي ليغا خامني تي موم لا بولم فيوضاتي دي بالي تي موم la mbollem xam xam yi di balle ci mom la mbollem maarifi di balle ci mom la mbollem asrar yi di balle niki nonu jëm ci mbollem wali yalla yek aqtab yi yoyep dinañ ci ñew ak aarifi ak yi nga xamne joy soppe yi sax kon nak ci bir lolu dañ ci déggé ni li maulana cheikh tidiane radiyallahu anhu waxon ci jamono joju ni kullul mashayikh akhadhu anni fil ghaib ne serigne ci yeb jël nañ ci man ci ghaibu lol nak di lu am solo lo xamne matna bayyi xel mbok yi ma ngi len di ziaré bu baax yen ñi ma gis yen li participer ak ñi setan ma ngi len di ziaré bu baax way nak dafa ne mbolam wulwi yalla yi dinañ dugg ci kurelam gi jël wirdam wi japp ci tariqam bi ci luko dalé ci jël ben gujud ba kéro yowmal qiyam wax joju nak wax la jo xamné dafa jara setantal way dafa jara leral ndax da fay indi melni daf mbokki mané maulana cheikh ahmad tidiane radiyallahu anhu moy ki nga xamné
أفاد الله علينا من بحور أنواره فهدات ومعات وهدانا إلى طريقته التي هي طريقة النبي صلى الله عليه وسلم فاستقمنا إلى سواء الصراط. أستاذ مولو جاحتي ماغي نيو دي لزيا سونو ماك علين بدران باي ماغي نيو دي لا زيار أستاذ من ترالو مدارا ترالو مدارا واو داماي واخ رك لي تيري واخ تيري دانيو واخ ني كوتي مين شيخ ابراهيم نصر رضي الله عنه دفن وذلك وارث اصل البرايا رسول الله امني من عذابي طريقته وصحب له صحب له دون الكذاب من كي دي مولانا الشيخ احمد التجاني رضي الله عنه moy ki donu aslul baraya di yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yaronte bobu nga xamne mo indi kolute ci bir nit ñi mo indi sécurité ci bir nit ñi mo mussel nit ñi ci mbugalum yalla ndax mo len tek ci yoonu jubbi baye nak ne tariqa bi nga xamne moy tariqa yaronte bi sallallahu alaihi wasallam lim bëgg wax rek moy maulana cheikh tidiane da bo xon ni lepp luñ wax ni mako wax nañ ko dello ci alquran ak sunna bu deppok mom nga jël bu deppowut ak mom nga tege ko non kon lepp lo gis ñukoy jëfé ci tariqa bi yaw am nga droit dem natti ko ci alquran ak sunna bu deppok mom nga jëfé ko su deppowut ak mom nga tege ko nalé ala kulli hal lolu lu am solo la lu am solo la ala kulli hal motax muné tariqatuhu wa sahbun lahu dun al-kizabi ay sahaba yunus bi sallallahu alayhi wasallam manam ay sahaba maulana cheikh tidiane radiyallahu anhu ñoy rek ñi top yunus bi sallallahu alayhi wasallam manam ñi jaar ci yoon wi sahaba yunus bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ci lu dur ben nar mbokk yi kon ñi ñaan yalla mu dundal ñu taray ñu ci yoon wi nga xamni moy yoon yunus bi sallallahu alayhi wasallam da fangu ñu ëlëk ci yowal qiyam wala ci kurel ak yunus bi sallallahu alayhi wasallam nandal ñu itamit ci deegam goom nga xamne moy deegam kawsar amma baad tere mi lañuy top batay fal ya'lam al waqif an hadha al kutayb ki nga xamne dafa taxaw ci fal ya'lam al waqif ala hadha al kutayb ki taxaw ci tere su ndaw si na xamni dañ ko bind ci yakam ci waye nak wa nuridu an nubayyana fihi mas'alatan muhimma ñu bëgg ci léral mas'ala bu am solo min masail hadha ad-din al-hanif bok ci mas'alay din juujji alladhi i'tabarahu mu'dhamul mutanti'in al-mutashaddidin alladhina la yafhamuna fi al-islam siwa anta mushrikun anta kafir aw mubtadi' ñom dañ ko jappé né masala bobu bokku ci diiné muy masala am tawassul ñi nga xamné ñom dara yitté du len ci diiné lu du jakarlok nit rek né ko bokal kat jakarlok nit né ko yéfer nga jakarlok nit né ko mubtadi' nga manam nitu bid'a nga té lolu ay mbir yu dangereux ay accusation yu dangereux ndax ko fekkut muy bokalé sañoko joxogn né ko bokalé kan ko gisut mu wéddi baatu cédé yi jëfut jëfinu yéfer sañoko taxaw né ko yéfer nga yaronbi sallallahu alayhi wasallam sax waxon na ni képp ku wax mbokam né ko yow yaay yéfer bi kenn ci ñom ñaar yéfer la manam bo waxut dëgg rek yow yaay yéfer mubtadi' bida deug la bid'a mom amna te gem nañ ni amna bid'a yo xamne baxut waye non lañ gemé ni amna bid'a yo xamne ba wal waqi' li xew ta xew moy wal waqi' mukhalifun li zal li xew wute nak li gay gem waye mas'ala bi nga xamne moy mas'alatu tawassul rawatina tawassul ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam wala ci awliya uy yi nga xamne ay nit ñu bax lañ wala ci seeni jeexital mom
ñu ci bari dañ koy dàq, waaye insha allah ñun moom lañ bëgg a jàngale ci mbind mi nga xam ne moom lañuy def insha allah dinañ ko topp ak yéen. ñu fàttali ni téere bi ñuy topp mi ngi tudd Ifadatul Muhtajin bima fi tawassuli min adillatin wa barahim. li ko waral nag mooy gis nañ tasaahul bi am, sàggante bi am ci waxtaanee ci masala yu mel nii ak dëddu gi nga xam ne borom xam-xam yi ñu ci bëri dëddu nañ masala yu mel nii ba bàyyi nit ñi ñu sax ci lii nga xam ne moom mooy ay maanaam ay mbir yoo xam ne dafay jëmbat ci seen xol yi ay jikko yu bon, waaye tamit muy xiiroog ngaayoo dagg sante diw nangam diw nangam diw nangam, loolu lay jëmbat ci xolu nit ñi jikko yu bon. waaye tamit dafa bokk ci yi nga xam ne yu ñu tere la ci géew gi nga xam ne mooy géewu borom xam-xam yi ak géewu ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu ci xam-xam. ñu nag xam nañ ni bokkuñ ci, waaye nag ala kulli xaal dinañ góorgóorlu ba li borom xam-xam yi wax ñu jéem koo wax. moo tax ñu sukkandiku ci borom bi subhanahu wa taala ñaan ko ngir mu may ñu ñu mën a rëdd ku tey bi maanaam téere si ngir jéem cee leeral yi de masala. bi ci njëkk nag mooy lan mooy tawassul ci luga ak istilaax, ñaareel bi mooy xaaj yi nga xam ne tawassul am na ko, ñetteel maanaam boo déggee xaaj yi mooy tawassul bi nga xam ne sharia daf ko ŋàññi ak bi nga xam ne sharia nangu na ko, muy ñaari xaajam yi. niki noonu dinañ def benn tanbih bu ndaw yeete gu ndaw ci laaye bi borom bi tabaraka wa taala di wax ni yaa alladhina aamanu taqullaha wabtaghuu ilayhi alwasilata wajahiduu fi sabiilihi la'allakum tuflihun. muy yeen ñi gëm alquran ragal leen yàlla te ngeen sàkku lu leen jokkale ci yàlla ngeen góorgóorlu ci yoonam yàlla bi amaan na wala boog nga ne booyeen ngeen texe. bokk na ci point yi bëgg a leeral mooy li ñuy tuddee ak tawassul bil amali saalih, def tawassul ci jëf ju baax. bokk na ci tamit ak tawassulu bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, def tawassul ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. niki noonu def tawassul ci saalihiina yi, niki noonu def tawassul ci jeexitalu saalihiina yi. ñu tëjee ko ay point yu am solo yoo xam ne dafay jëm ci loolu, lu mel ni arwaaxu ñi maanaam ñi nga xam ne dañoo génn àdduna seen arwaax catégorie yi nga xam ne am na ko ndax dina jëriñ wala du jëriñ insha allah loolu la téere bi làmboo. kon duñu guddal tey dañuy def muqaddima boobu ñu di leen jox dig ndaje insha allah ëllëg dinañ ñëw ak yéen ci beneen dars ngeen àndoon ci ak seen mbokk Mouhamad Alhassan Mbaye Al Moufakir Soufi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.